baaw moo taalis taalis bi de nawet ba mu ko taalisee ca cooroon ja boobale ñun ñëpp ñu ngi ci sawxu yu xam doole. nawet boobale ca cooroon ja bañ tawee dañu àgg ci mboq yi war a ñor ci yoon yi boobale dafay lu ñëw fii xaajatul xat bi amut yetti weer lu muy faylu moom wàcc na. moo tax mu ne xaaja yëngal na sul xal bi si xol bi ci yaaqun ak cofeel xaddiimun goo xam ne gu jëkk la ñun si ñeexal ko nga xam ne nag aadaawu koyal na ko ak jëliilu aji mag ja al xadim aji jëkk la yëngal na cofeel gi ñeexal ma ci cofeel ak nga xam ne cofeel gu jëkk nga xam ne ko nga xam ne mooy nga xam ne moom la yàlla koyal te yàlla mooy nga xam ne moo jëkk itam moo jëkk te itam moo cofeel gi cofeel gu jëkk la cofeel gi cofeel gu jëkk la lu mu cay junj mooy yow ma alas tu bi rabbikum képp koo xam ne am nga cofeel booba la feeñoon te képp koo xam ne it ko lay sopp booba nga koy sopp foofa la roxe yi soppante woon foofa la roxe yi bëggante woon moo tax mu ne ci cofeel goo xam ne gu njëkk la rawatina nag sëb sëriñ ndax yow ma alas tu bi rabbikum keroo ba nga xamee ne yàlla na na alas tu bi rabbikum sëriñ bi dafa ñoo waxoon ne keroo ñëpp dañoo gàkk lu muy waxul yonent yàlla moom sallaa alayhi wa sallam moo xamoon lañ ko war a wax moo neexoon bàllee alawaawu leen bi yaay yi ne bàllee ña leen topp ne bàllee alawaawu sëriñ ci ne bàllee ña leen topp ne bàllee moo tax mu ne istiyaaqun qaddimun istiyaaqun qaddimun cofeel gu jëkk ñeexal koo xam ne moom itam koyal na ko aju jëkk la mu seexu ci yàlla leen dara. mu ne li def ñu ñaar ko nga xam ne nag faala bay bëbb na bayluwoo bëbbam nga mu ñaar nga xam ne nag bëbbam nga bëbb na lëkkutoo bi ñeel ko dii faala maa faasa yàgg na bu texee ñëwul ci moom sabbun aji sopp xadimu di aji jëkk di wala di aji liggéeyal ko di liggéey ji la wala jëkk sabbun aji jëkk aji sopp xadimu di aji jëkk ma nga lay indil la mu wax ne kullu ma faala min saati lhadiyati tatadaaqaahu sawaatu lëmbiyaayi wal mursalina kullu ma faala min sawaati lëmbiyaayi tatadaaqaahu saati wala xaro lépp yoo xam ne bëggee na ci ak yàlla ku koy jarandu muy saati muhammadi bi kullu ma faala min saati aliyati tatadaaqaahu saati wa kullu ma faala min saati tatadaaqaahu sawaatu lëmbiyaayi lépp loo xam ne bëggee na ci yàlla man yonent bi maa koy bëgg maa koy gasal waaye lépp lu bàyyi koo ak yonent yi itam man fexu ci yàlla maa koy gasal lu bàyyi koo ci ak yàlla xaqiqatul muhammadiyati moo koy gasalu bëbbal ko mu jëm ci yonent yi lëmbiyaawu mursalina lëmbiyaawu mursalina lu sa bàyyi koo nag jëm ci mbindee bi loole fexu ci yàlla mooy ki nga xam ne moo koy moom la bàyyi bi ci way ne lu li la si ñu nga xam ne faala bëbb na fay yoo bëbb na jox njëkkutoo bi ñeel ko bii su waxtu woo xam ne nag yénnante bi xaqiqatul muhammadiyati gàttal na lépp lu bàyyi koo ci ak yàlla bëbbal ko mu jëm ci boole yénnante yi leen diyaaw mosam na loolay bëbb jaag fexu ci yam gàttal ko bëbbal ko moom ñu jëm ci xut bi jëm ko ak wàll bi loolu mooy li nga xam ne moom la bàyyi di ci wàll al mu diiru saafi suuru si xëy daa nu mustafa bi ma anaa saa yi ma. waa ko yàqam bokk mu ci al mu diir mooy aji woon njël ko yàqam ne mooy dañ ko mooy aji woon njël mooy mu diir ba. saafi koo sax. waaw xëy ba laaxee mais mooy nga xam ne mooy bëbbal faal mooy aji nàndale jëlu ko bëbb ko fëylu kaasu fëylu ba ki nga xam ne moo amee muy wëndeel dañu ko tey nàndale kaas yi fay lu boobale
koko bo ba tay boko xam ko moy xeko ci yalla leena ko al mustafa bi wa ana al mustafa may kuñ tanaka bi mom wa na ta man ngay fay min aji waru law man lolu mako war walu na ni lolu moy dina xam mo wax alikum baqaqul min bayna bahrain wa hada mayhi wal khayru min amin mono sale ko bokol boko xam al basaq moy aji digene bayna baale xalam ni nek digeunte yaari geegi xalam ko le mo mo nga xam mo basaq moy basaq bi nga xaw mo nek digeunte xalam yaari xalam ni ak ak dum amadi di ak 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 dum amadi di ti wilaya manam te ti ak wilaya ak ti ak yemin kan ci digeunte yo ngi ko digene ko mo meli ma مرج البحرين يلتقيان بينما بسق لا يلتقيان لقد نتى مرج البحرين يلتقيانه باو موي بسق ديغا خاني مو نيك ديجنت ياري جي مو خاني بدري مو خاني جي جي فني اتو اك جي اتقاتو نك لا خاني ني جي جي ساهر يلو جي ني نخي اك جي يخولم ني بانو خام حاجيس حاجيس بو خاني مو لين ديجني ba ñu ñoo boolo aajis boolo ya ñu ko ñawale tay gal saxar baye ko bandi di dem ba boy bari mu ba andi ko ko la de gigi da de neex kan nek di gënte yaari gi ñe kan nek di gënte yaari gi ñe ba boolo wuñ de ñu ko ba tay mo nek di gënte yaari gi ñe du sañ atu bi agu gu hatta kali ko ko le moy cheikhou ci yaani ba tay ki nek di gënte nak xalamu ni buudu ay xalamu lawdi yaaw kana ko digeenté la kay duñ boro mukk ko duñ tagu mukk ne ko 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 le ma jaxma dara dara dal wal fayu dañ ko bëgg fayu han ñu ci mo am yu la aji matal walam bo fayu matal nga xale matal na yépp ñu mëna matal ci xéxu tan hada xé abdou qadir jilani ne ko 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 mo nga xale mo kan na wahidul qaratu min qatama allah bi ana turku ci son xadim ngo wajul qatam ni moy kenn ci ñaari xadim ni kenn ci ñaari xadim xadim qatim lawliya qatim lawliya ak qatim lawliya kenn ka moy moy kenn la ja anako mi gëdo moy qatim lawliya ko qatam allah matalena yalla bi li ci mom ala turku ñu yoni ñu fën ci lan xadim ngay yëf mbolam ñoy yoni la xam ñoy yoni mbolam tay xay mbolam ci na du qadir jilani woli yalla yeb nga xam mo len mortali nga xam mo tassé ni bëm di ci rek lepp yi raaya da di mak kep kuy doxati wi laay rek lolu moy lan kuy doxati wi laay rek ci yam lay do yalla ci ni ko xam na man nga amati fa du ci dama ñoo lolu ni xamu ñuko way moy qatim bi wi laay rek mo fay dox mi nga xam ni yoonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla fa doon yenn ci yoon fa doon yenn ci hakkani di yenn ci lakk yi di yenn ci lamé dañu ko ñeen lepp do na am di yenn ci dëkk yi way ba yenen ci yalla mo sallallahu alaihi wasallam yenn ko tay kenen ñoo ci yenn ko xamatu dañu yenn ci bu yenn ko ñu daye te yalla yalla ko kaffé ci wadam tay xay do na yoon ci yalla yoon ci yalla mo leen nga xamé ci way ci la ñu ci li mëna nga ko ni way ay yoru ka jëf yépp tan amatu jëf ñu bu ngi ngay yobbi di jaalu may kaffé gëna ñen ko xay min du'a rabbina wal malikina wa rabbina tabana al-hakim kay du'a rabbina moy sanga way qan yalla wal malik ta moy bur fi ndinu wal malik walatul mustafa moy aji dana yelente bi ala bi ko la yok ko ala sin ko la nal moy dina kala moy sultan bi cheikh tidiane dafa amone dana ma ci bi wax la la manata ci fat moy ko kess won diga cheikh ci fat ben sun bu fane da nga di ke xalam ko na dañu len ci kër ama ama tax mo akwa do la xaar ñu ndi bu baati ci kër ñu ndi bu baati ci kër ñu na ke ki abdou la ñu li baax li ñu ñu na abdou la abdou la ba xeku ci andi ke nak ñu may ko xolé mu defa saawé bo batay ma saawé bo xolé ngi ko la tay wala lam ñun ka fi di ke cheikh yaan da ko da la di ka fu ñu cheikh bu baay da ka ñu li tax nga xamne ñu lam ka fu di ñu lam dara xaqati ya lepp moy laacé du dara dara bëgg tukki dara bëgg dara dama na ta la manata mu waxal ma nangam ni jéxam ni dik suñu bëgg jëgul ni
ñu lay ko wax ne ko sëñ ñu mu ne ni ngi bëgg yéen ñu dëgg rajo ko mu ne na dem jàmm rek léegi li ñu bi yéenee naka la boobu la Fatima man nga ñëw mu ne ko waaw mën naa jëg li waaye bi njëgg mi ba laa dit na fekk buur bi dee ah dañ ñu digg soo ko ci ànd ñu ne ko boobu mu ne waaye pourque mooy sultan yu dawri yaay mun laa na mën na muy moo boobu la di na sultan yu dawri yaay laa na mën moo tax bàyyi ne sëy jën arrêté na mooy sa nga woy xam ñu yàlla wal mal ko sa nga buur suñu ci ñoom waa yi sun masala mooy aji dal yéen teel masala la wowo jaani on mi fi yëgmawal an waarawahol kalilu wahol kalim koo moom ak jaani moom mooy aji boole ja mi fi yëgmawal an waar aji boole ja nga xam ne yëg moo boole na mu lan waaral jaani boole na mboole mu yaale wowo moom boo ko xamut alkalilu mooy kibraay mooy xarit ba wowo moom boo ko xamut alkalim mooy kuy waxe ba léegi wowo moom boo ko xamut alkalilu mooy raymal xalim wowo moom boo ko xamut alkalim mooy muusa alkalim boole na Moussa boole na Kalil nekk na di Ibrahima nekk na di mboolem leer yëpp nekk na mboolem leer di kër yi ndax yonent bi la waral ñu war a xam ne lam ne xoola maa ummat yi ka ambiya yi Bani Israila ah sama wadi suma kóor yi xeet ñu ne ni yonent Bani Israila ya mboolem yi xar baax yoo xam ne Cheikh Tidiane noonu nekk def ne ko Cheikh Tidiane dekkal na ko dee Cheikh Tidiane amal na xay ci xay bi jëmmi doomu aadama ci loo xam ne rek dafa tabax may ko may ko dem may ko moo fa tax innaa lillaahi wa inna ilayhi raji'un may doom ci loo xam ne la ko jëlee amul kenn mun naa ndeyam kenn mun naa baam muy jong mu jël rafet ñu may ko benn wàllu loolu wàllu yi njëkk yeneen yi yeneen yi yëpp sama njëkk ko jël ayaa daa mun defu tóon loolu loo nekkaa defu tóon loolu te loolu loo si xotti am def na mu ne woo moom boo ko xamut roobu ilaahi mooy roobu yàlla roobu tiyaan boo ko xamut mooy roobu yàlla mooy roobu gu magga roobu gu lagbar bi nga xam ne jëlee yàlla amale xaaral yi kooku ko mooy seex tiyaan wala habibullahi mooy sa teg yàlla ba tey mooy yonent yàlla mooy sallaahu alayhi wasallam am nga yi samay mbir sama nit mos la naq ansa ñu leen naqaama ay ñun kenn kenn musa musa am laq yi leen wawal nag soom jëlaani ani laxta ci laysi laysu reet bi wawal alin bi wawa moom ay mag soo mooy suñ nëbb ka ajaari ko laaj mag mag soo maqaama wan mag soo xam ko nil wara ciyaana bi maa wara wawara yi borom nit yi wax maqaamaam ba nga xam mooy kat ñu ba moom sax yan xabo kii rek moo ko xam ñu ne rek moo ko xam moom sax ñi moom sax moom sax moom xam ndax maqaama ba mooy jàllana ak ak wilaaya day dem ba ci nubóotu day jàll ak nubóotu jàllana ba jàll ak nubóotu ndax lu tax Cheikhou Tidiane séem moo dugal wëlëtul wu jóot bi nekk diggante yonent bi ak yàlla xanaa boon jàllana ak nubóotu ba dem ba dem ba yàlla Cheikhou Tidiane mooy miraatu safaar seetu bi nga xam ne moom la yàlla doon seetoo dégg ko ba gis àqiqatu momadiiti ba gis boppam ne ko àqiqatu ki nekkal yàqe xasul mu ma dee fi seetu boole ci téye Cheikhou Tidiane mi la moo tax mu ne la nag moom jàll na maqaamaam ba jàll na mboole maqaama yi jàll na ak nubóotu te nekkut ak nubóotu sama nool ami laxta bi wañu xul bu yi yooyu ñuy xam ko ñoom xul bu yi woo te moom alaal yi mooy ajaxam ko te moom xam na ko maqaama bi moom xam na ko sama nool yi sama nool yi topp xoo min alal topp xoo ko min adratil qudsi dégg ci péeb alwaal yàlla ba Cheikhou Tidiane fa toog jëmmi gis rek ñu daal di ko xoo ne ko yaa amat uxruj man raaka raa nii man raaka yarxulu jannata bi laa isaab walaa iqaab moom wa ko mu daal di génn dégg ko ba mu génnee nag ci bési feet la gaa yi fekk ko fay nekk sëñ bi ci bés dee ci bés bi mel ni bii ngay génn mu ne daan yàlla moo ma xoo péeb lam ñuy téew yàlla ba moo mën a génnal yow Ahmad ku la gis tey rek demal jàng man la aaka laa nii ku la gis rek gis noo man yàlla yow Ahmad ku la gis rek gis noo man yàlla waaw ku la gis rek gis noo man yàlla waaw ñu ne ko nag ñu xam ne ñu ne Moussa Ibn Massoud wala ku maadoo wala Bouakar ku maadoo daal ñu ne ko yow sama sangam mu ne ko yow ku la gis kooko ko ko gis kooko ko ko gis kooko ko ko gis bañ dem gis fukki nit moo tax mu ne la suma nool yi min alal yi ko ci ci biir wax yàlla ba ne ko yaa Amath jëmmal
ba oxri gënal yeppul fi téxé min ko ci yow la ni mu ñëlé gënal tay gi min ñi téxé ci yow ndax ko la gis rek gis no man yalla té kuma gis man yalla téxé na ko ci yalla kay téxé té ka ko gis yalla na ni ci amati ya ko la mu tan ni mëna ngi dégg té sa mu qadami ndax ñi ci ya ñepp ñu koy waxtane té na mo lañ ko kala gën nañ ko ko baax mu ne ko fof koel wo bak sax te digelel waxtim ta matal manam qadmul wasut ta sangal waqtim ta nga matale nga nebu kon muda tabel muda tabel waxamim ta matale yoyep famin ko ci yow la jefi ci diko alhumum gite mbolam yite ni ni ci diko ci yow yoyep nang ko def manam lolu moy lan moy def nako def gi mu sante gi mu ko koy sante du lu mu ko sante def ne ko def nako non lañ ko meuna fi def ay lamar lañ yep fi ay fi lamar lañ waye fi ni lamar lañ yo xane dafa da nga dafa lamb mal manam def nako manam ko ko nga yo nga wa ba sax to digere nga waxtin ta matane nga wasu ta sanga nga waxtin ta kat mo na bu nga moda ta tebu nga tebu nga xamne matale nga on nga ci yow yusa da defi sa jeri adam mo ngi xam nga ni bi te tebu ko xane jangul ko ci mom ah dunia de dunia ak xamne ndax yep ay feeli lamar lañ ba da ta ngi ne bu ma ni ni ah do na ma na ma wal mahbub alladhi hada asa رفقا لي والهيث قداء العظيم اذا هو موم المحبوب المحبوب موي كوي صطكا لذي كوي صطكا نا قال نه ها صلا قلمو اختار رفقا لي فكيري فكيري قا قاجي لي فكيري فكيري قال سما والهيث قول والهيث قول شهر لي داء اغلا غلا ولا ينا هيث كون ما ابتو نغو ما ابت نيو واخو نيو نينتي قاج لا ما ابتو اك مودتو اك هيث قول ak saw mahabatu ak mawadatu ak xexko ak saw mahabatu borom man na am ci bopam sagom mawadatu borom man na am ci bopam sagom xexko nak moy li nga xamne tay da nga deug ci tiri bo dem ci tiri da ngay gis ko bëgg ci ndaw de da nga gis ko xamne da na bëgg ci ndaw be gëlem bu melni ko wala balan balan yeb dum ñëkkali ak ño xamne ñi fiyas nañ ko ño xamne deg nañ baat ak kuñ de kuñ bëgg rek da dé ca baat koko moy ak saw saw ko na man ca walam waye saw ko da fay handak e mang ca gannaaw waye mom da nga bëgg bagal xam sa sahaja faje ci ngay bëgg fa koko nak borom da na dana mëna muy waye mu amuton ko amuton le mu dé ndax mang ca wala xex ko waye mom borom fay am lu ñu ci ko xane bëgg na yalla ba agana ca yalla ko xane bëgg na ci ndaw xena le da am na ci dem bëggoon yoyu moy saw koko mom borom man na fa nek ndax lim bëgg bëgg na ko waane am na ci lim bëgg est ko nak mom mel na ni saw ba dal ta borom am ci lim bëgg ko ko nak moy ray moy mo tax moy ray da nga de haqqat tusayti saati wa awsa kullu awsa bi kulli adimu ni ma haqqat gotina saatu saxi jëmmi sey sama saati jëmmi sama legi na jëmmi cheikhou tiane gotina sama jëmmi ni wa awsa fun ay melo lo awsa fun ay melo lo yu ñi hal ko awsa fi ay melo sama ko kulli lepp ko man hadimun ajina kala man illa ma amatu man nekatu mo fa anna salika do nak ki nga xamne jeex na ci ki jeex ci ki jeex ci ki nga xamne jeex na ci ki jeex ci yalla kana bol momi kay jeex na ci yalla soko di yalla legi ci woni won na la ne yalla wax na ko ne ko gennal ko la gis man la gis nekatu yow amal ma ko ne ki ni may jeex na ci mom watu win jeex ci mom kay nekatu momi tam bo ba ku jeex ci ko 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 mom nit yaa dañ bokal ñaan jeex ci mom nak nga xamé ni yaa dañ wax nañ al mutakil bil mutakil mutakil da tay dañ ko noonu anna sarikal habib fa na man ibrahima sarikal habib mo la sappé maté uf nit wa ko ma jeexé wu jeexalé ma fi ci mom wa sa ka ko le bo am ni ngeen ko al maro moy jakkote la waxto ma jeexé ci mom nak boba am na dama doon bëgg dama lo rek la doon ko tna lol de dim ko waye nawe dim ko waye la la wax ne la fayda bi ñum dim wax ak def ak den ni agal na ci cheikhou tiane ba agal ci tagum bam agal ci cheikhou tiane kéla du cheikhou way nak cheikhou tiane taw way wi mo ci lu ci
booba la daldi ci fayru bi dik na mu daye ta tambale yonentuna abal khalb ak diwani yonent yepp mu lañ tambale ko xatam lañ tambale ko liko dalé fi ba ci ñeug ben yepp na lu sangi xexu yalla yonentu lu neew la da na am way lu ñe da ko da tag dem ta tabada kulbul farid araw hayna hayni wa sadha qulsanin muñe gari aji wet arahu dama gis ko man ibrahim hayna hayni muy jëm jëm sama wasaga to dole hakun deug la tan ñu gari aji inshallah deug la go xane ge go shalla shalla wa tiraqi fil qalbi dari wa mali min shifa'in ila al hayy al watin wa tiraqi ak lakka sama wa ak lakka sama fil qalbi dari dahari ji ta jëm wa إلا المحيا الوثيم. إلا المحيا الوثيم. جميل رجلا. إلا المحيا. بدل تعلق الكلام بالوثيم بدي بجند ماذا رجع؟ يوريك موي كمان. موي ماذا رجع؟ موي كمان. ماي تعلم با. دلني هذا بدل كي أدينه. إنه ماي من يكناك بتعلق الكلام بمشي الله بقول ما ما أرجع. إن تصل كبدي ماله كبدرو. إشتياقي يشتيك حال مقيم. Mu intasal ngeen laaj na kabbi dengo kabbi ak aw choono sama wala kabbi awra sama ma da ci da nga xamne kaaba de do sonne nako ci tiyaqi ci mbegi te so laaje li nga xamne sama resu xol bi lamu sonne ci kefeel soko kon soko laacce yusti ko mu hubbe da haali mi sama al maqyu ma daaji sax soko laaje sama xol bi nga laaj sama xol bi lam sonne ci mbegi da xexu ti yaan ang nam ko ne ci bëgg la yalla yëneñu bon dana la on sama xal dana la ubbé li nga xane rek wa mum la nekké bo dana la ko ubbé ndax boba dara lu nekk lu may waxtu wu nekk mi ngi tagg xéxuti waxtu wu nekk da fay fana dagant rek mu lay way sama wi rek dana ko nekk ba nga xam ñepp tudd nañ ya nga jégg rek muy rum ko rek o yalla waaw di demako dik rek jëli wako dik rek bu ñepp dañ dugg ni mo ko ci lolay nekk talib ya tagg xéxuti yaan ya dajale ni ñi ñi ci kala ak way ci la ne mota mo ye nak do laacce nak sama xol sama resu xol bi nga xane nga laacce ko la nga xane mom la fane ci mbeugël xexu ti yaan fay mbi sama haal dal di la ko waxal waxal li nga xane mom la nekké ba do ko laacce wala na suhad wal qalb asha bi mu do lan tahkim fa anta al hakim wala na so ngi wa suhad ak ko bi ñaka ne raw wal qalb ak dagal gis bi ron nga ñu ni dagam gis asad yi ñi ay xé def na bu dooran ci manu na takum hatel na yow anta yow ala kimi aliyate su fekke na nga xamne gis nga lolu nak nga at nak yow nga xamne yaat nak ba nga te wala deedet dem ko wala songo ngi wala na songo ngi at foggi wal qalbu ak ron nga di meni ba ron nga dagi gis soté ko dayman asad yi ñi ay xé def na bu dooran ci manu ko kum ya hal hatelen hatelen yen fanta yow ala kimi ajata yi usta lak nga ni ngay andi dingi nga xamne nak mom fi li ko won xale nak sun ko fi yaay ni ngi ko usta lak nga yow tamyi san tamyish tamyi kan ko mom moy yag yaxe moy hal hal ak tamyish ci na ko da ko andi ci na ko nak wal hal wa tamyish man soban ngo usta la khaja tammi san tammi fahil al mahi min la fahe dir tagoy xamri ngay sama jundu do baful wa mulafun tagay mulafu ilayhi sawqun ak xel qadim zaay jek lengo lak nga tammi deng ko boole nek nga ri fahil wol ni tam manam jaxe nga li nga xane mo nga beggol nek nga ri ko xane kit moy fahe dir tagoy nek na di mulafu ilayhi noy def I am a man. وقتي فاهل أكغرفا من هيونا النصب أكغرفا ما قبلت إن هندك قبل ليلة هيوناكو بلغة هي ملفا بقبل ما قبل بنصب المنصب
mum def rek ma def ko manam cheikh tiyan dal lu mu def ma def ko lu mu do ma def ko nu mel ma mel ko lolou moy yoy hmm la yeri ngom dagn ci mo adamul khalqi adamul nasi fi anta tarakuna siril mustaqim dagu ana ha adamul khalqi adamul khalqi Adamul khalqi adamul khalqi yaay moy gën jamandu nit ñi adamul nasi moy gën ja xam nit ñi adamul khalqi gën jamane nit ñi adamul nasi gën ja xam nit ñi xexi soñu sama xexu tiyan anta yow la anta ji lañu xamul ñu wala ko na yaaji fa la deug suñu nak te ñu jël yaaji hor al mutaqi mu jël yaaji wa jawabul karim anta wa halih fir had anta gile mo lay xamane anta ne ko mo yi mo soppena xala ngi ko soppena anta ababi jawdul karim qalila wal jawad ta aji tabe ne al karim jila aji ta jila aji tabe anta yow la dana fi ni hadil ababi ko le soppe yi jawdul aji tabe karim jila aji ta jila aji tabe batay la yow ya aji ta tade gi fa ya aji tabe gi karim moy ko xamne lum joxe dutuko nango yow ko tabe nga te keurin nga mo ndax nak jawadu mum le keurin mum le dalay maye bagal diko nangu dana ni yow lo le nga te bon do maye do ko nangu wa takif li sabab jami' al hataya filtu min da la salat al da ban astayn dana u wa takif sana nga dotti ni ñaanu sayban aw nir jamin mal hataya ni lo xane bu bari ay may la ni lo xane ko bari ay may surtout dama mo jiman ibrahim min da ila faqi ci ragal taxel yi daban ci lu sax ayimu may gelam bon daban ci lu sax ngal nga datti nak ni ay da nga ko may ay may ni lu may yo xane yu bari lañ nang ko datti nak ibrahim ba nga xane damay sax nak day man di gelam rek duma ko xeti Atini ma la yanbaqi li siwa'i fukta kullal husaqi hadha al-hamim. Atini jokhma. Mata fukam nyan boy nyan do tey. Do nyanit. Da nga man nyan ri. Atini jokhma. Ma la yanbaqi loli hel li siwa'i nyan kudu man. Jokhma lo xamne ne bu ko kenen amati. Hel. Fukta kullal husaqi. Ndax yo xew ci yal. Lutax. Ma jula nyan nga jokhma lo joxu ken. Da nga ko len ñep. Ku ko ñepp na bokay ñaan ko ñuy man kat ko xam lu bari duma ko ñaan do tut lu bari yo bi nga xamé ne ko nga nak lepp bo ka ko nga Allah ma sa kepp ci way sa tan ya sa tan yo bi da sang do mi nga xam yaay sang bi ko nga mo leen ñu nga xam ne rek do tan man la bi an akuna saqi qamri qamruhu dannu min nayn man la bi ay jako ke suma an akuna moy bu ma nekk ak man ibrahima saqi qamri bi ajina na re sangal fi xam dengo nga xamne tay sangala ci bëgg yalla ak sangala ci xadd ci yalla ma di ko nangal xam lo sangala am sa mom kat dan do moy ci yow tan mom tan tam ni dor mo ni nay mo ne man ibrahim an akona moy bu man nek faqi ya qabil di ajina ndal sangala ci bëgg yalla xadd ci yalla sangara sanga xamne qablu wa sangaram so dile kat dano moy kanma mom moy mo ni ko tuye tudé dantan ah moy mom moy dantan dantan ba nga ka jé xalé sangar ba so ko dial mom moy kanma mom moy kan mom moy sangara la won ni tay tukki ji man ibrahim ne mo ko wali madlabi an akuna qurban qalilan ne kat madali ay sakute sama an akora moy buma nek ak khutban ji khutbu fa leen gudi aji wet lil baraya ñaan bi ni la khayru hada de lu lu li nek ak ni may sendu le ma ñaan kat mom la seen mom la yaaka duñ ko ñaan am nako bo wal nako ta kulal aqtabu fajal mayban
ne fa ta ko nga yow xexu ti yaan ko la laqta bi kep ci khutbi deng nga wolam wolam khutbi yeb ko nga lan fa yaan defal bon muy ban aji ak sopp aji sopp ci ibrahima fa ikhan kan muy aji ko mo itam ni xane ni yaan mars bi nga deng ko bi nga xane ni yow xexu ti yaan mbolam khutbi yeb ko nga den defal sopp bi ki ibrahima mo itam mu ko am wala mars bi fi kay yi muy dalam fi dio يا أبا الحباب الكريم فداري هادق الناب وحكام أليم يا أبا الحباب يا أبا الحباب الكريم لا يجي تلي فداري ولم الكريم لا يجي تلي فداري دبعت له هادق أجي صفر نابه كجت نكو حساب مبغلم تفل مري أجي ميتي كي يقن جت نكو مبغلم تفل ننكو دبعت له جل يقن للم بقون منكو وهو إبراهيم ابن عبد الإله في اتباع من يفتيك حال المقيم جل هو مم عبد الإله إبراهيم ابن عبد الإله كي دوني على جب الله في اتباع أجي نكرا مجل لرو يفتيك دانا هو بيلا حالي بسمة المقيم الأجزاء ثم من مسخ مينا قاية دما كيدك دائما قدر بطل مانجي وحالنا لا سمع وحالنا لا سمع مير اتباع مقرد يتيم بورين جلو في كافي فيك أجي نكلم جنبي لم تأخذها. منك رجل سامم منك نشيم. منك تكين جيو من أريه سامم. إيه جلوا سامم. ما جلهم بيو منك تكين جيو نشيم من جلهم جميع. جلوا شاد جلوا ثانغ. بمنين بيو مني بايك وجيو. جلوا شاد مني جلهم جميع ما يبغى ثواب بس سوري مني. جلوا ولد دخ مني يا خير مني شاد. كوكو مني نشيم. إيه مني بايك وجيو. ما الذي حفظ الإمام السريع؟ وصراط من يهدي لنا مستقيم. من ما قد يتكو دي سمع. يفضل لماني من لماني. ما يمي لماني. ولا شبه لماني. سريعا. سريعا قل يا جيد. سريعا. سريعا تلقاو. وصراط. وصراط اكو يال. يهدي لنا. يلقى قنا الدلم الجبل. لنا نيان. مستقيم يلقى صراط مستقيم. نغم مينو. ايو بي. مينو اين بجي. مينو هتوان وقنا بلهم الجبل. وقايدا جي جالا رجال. دلن هادلن هادل ثم أيضا قاء وحاء سريعا ثم يقطع قيم الدين يدوم. إيه نزاع هذا مثير لكم كذي. أم مثلاً أم ثم أيضا تفضلتي. كل ما دون يان تيجي تكذي. قاء. ما دري قاء وقاء. وحاء. وحاء ونحاء. سريعا. سريعا كيلو قاو. ثم يقطع. ثم يقطع تفضل نجيب لكم. مول. أدق أمول يمول. قيم. أذن أمول قيم قيم. وجيم أجيم. يدوم. يدوم قدر مسا. ثم نون تفنون من بعد نون شجنا على نون وعين العين ثم سين تفشين وبعد شجنا تيلك ميم وبعد تيلك شجنا ولا شيء ميم والنيم ثم لي تفأني نكرني أنا فيك تيو ملبون تكتير أنت تدري هم ناكيو تكتير يقاني مام دفنا كديره وأنا كيو تكتير يقاني يقامكوا يبقامكوا أنا وهو يون لا داي دعوك واتنا نعات بتنوني tani wayna lan hani wal man te do lepp kat nang nako defal handak beuri beti noni nang ñaraw ci man duñ ma mëna xexel duñ na def xamone lay lan ko gaa haaka dikaran mune haaka jappal dikaran ak fi wan qul laha wan qul tan nga te wala ñaar ko ma la ak kan tay xey te ko ñu liñ banati ndax man kat fam na sama jonko bo rafet ko ndil la joxle ko te liñ banati la kaari ñal na doori jigen yi yank yi marul ak cyan jeexi mën ko di ajere ñu bëgg wañ way waaji jigen na lay
liñ may jox li ngay jox ci cyan gi na bari sama gone gi mala may liñ ma ci jox na bari dana ko wolé lay jox ko jox na ko lay sa tiya wé ni jay bu ñu xon dara ku nekk ko jall lay sa tiya de nekk ci jank bo le nak aybun aybun ayib wax na ko ci yu may ñaka kal ken ndaw ci dal yag na fi ñu te koy giñ ko ñu ko may dafa yag na fi dal xamul ben ayib nak ayib bo xane am na ko lu may nek giñ ko ñu ko wara may xamul ci jëkk jox xane d'accord na mom lolu ko ci taxayaga legui nak dik nga yow bu nga diké né yow nga xamné yow wan nañ ko jox bon nak mu ngo wallaha alkufu wallaha ñaan nako legui nak xam ko won moko fi yagalon ma lamb legui nak gis ni jëkëtu legui amna nawla anta naali do nak ñu ko ah naali di tan la mo ngi yaga amul dina an mu ko anta yow yaga ci mi yobi la tan Assalamualaikum. Ni hawani moy ndimbal sama tunga so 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 dak ni ci mom asani ay jax sama cheikh tidiane moy sama ndimbal wala cheikh tidiane moy sama tapway bo xane ci mom lay dakke sama bo demi jaxale wa ado dana ko yem ni ci mom akhlani ay ma sama ci cheikh tidiane da ko ko yé sama ma da qawli wa sama sajire bi ilal adina ko ci fenn waji nga xade wax na ko fay nga to dina fay to dina dana fay ni moy qasida nga xamne sun wasi fa halak ma jang ko waxtu nga ci fa halak ma jang mo ko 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 mo do fay bu ba jangi ala lay to siri bagal ma jang fa fekul qadmi mun fa sey ko adali ahbal si rawam botam adam ay namu joxnama ko wala adam may namu ko li akhbar ni ay sofet soko di yal botam may nako ay sofet mu may nak wali da day may ay nonam mo man toke yo sama la da tak mo may wali la da le am indal ay tebe li sanin ci waxa mo bu dali wali la da tak ya dal may ni yangi ni dengo ko ni nga xamni ñoy ay sofet may na len mbotam ñu nga xamne ñay ay nonam may na len ay dem ay halak ay halka toke ñi nga xamne ay la dal lañ ñu ñu may len ay tebbu amna minka ahsaban wa abdalan wa andaban minkum jaa ahsaban fi bari ñi haraw na koy nañ min ko ci yow atraban almas atraban ay mas koy nañ ci yow ay mas wa abdalan ay wali la dal ñu gëna for nak yonent na wala allah dalu dengu ko ci ummati arbahan rajulan amna ben u fi dalu riyati arbahan rajulan wa arbahan imraat ñeen fu ki goor ak ñeen fu ki jigeen ko kan wali yalla wa jigeen ni dañ di dox ba ak naqama la dal dañ di dox bo yeesu ak ci sidiq nak sidiq ni ñu ko ci yonent ci di xut bu rekata ga ci mu xut bi ñu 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 mu ne nak ko en ci mu al ma al ma wa adalan ak e wali la dal wa adaban ak fa nga minkum jaa ahsaban min ko tuke min ko ci ci jien ya ala di ki ahsaban ay qudu ñu len dikal nak ku yo len ay tebb ba la hay ba yo ge ya ko yaral waaw ci yow ci yeen yeen la ko di har ba qam yaale di ki ni hal qudu Ibrahim ku hada muhibun min taqaba hada ma ngay def ni ni do reyonante bi defal yonante bi bam dajé dafa yalla ne ko fasidatul muntaha la ya dafa wax ne ko ya ma ibrahima nangam
yamay Musa nangam yamay ki nangam yamay ki nangam yamay hega dagal may yonent yep ni lim seen may yalla nak daliko di wax nak ne ko may yit nak ni mala may ni mom la baye wax ni nga xamene na ko def sangi al labdari yep yalan may ak kubbi ko ibrahim ko seyu yalla ni haa ne muy bu ay sa pal ni ko biyen al haa dem ko wedi no قال هذا لا قرن منكم فيه على هذا شي كولا ري لكم غني هل لا كلام يدو سبق اقران ويرجو سبق اقران ويرجو دون ياكار سبق اقران جيتو اك ماخ ماخ لي نيم نيك يوم لن ياكار جيتو با نيك سين تانغ موي بغ شيخ شيخ الله اما ان ساقك المسوى على مسواكم المأوى انت القائد القصوى للنائم بل كسادان على مسواكم على ميساقكم على ميساقكم على ميساقكم في كل رفع المسوى قد يجي صح على مسواكم في صحوى سن او سنجنين سن المأوى موي موي تقوى سن سنجنين موي سن تقوى موي سن صحوى ايدم موي سن صحوى ايدم فانت يو القائد يا دا يو القصوى قد يجي صح ni nahim nak jage ni aji sore bal defi nak da nak no dal aji jage lolou fay ndax ba da waxna anna ni tawal kabir almi min dahilin man kan bu sore la kan la kan lo go xayda may sonni fu sore mom lay ni ho bidadul qud almani wa asmani wa aqani huyani fi asmani wa hayrani wa haymani bidadul qud شوفي على قد بقي أغناني صوم النوم وأغناني تجيغ النوم وأبقاني تدس النوم جيغ النوم دخنا كيف النار بقى ولا ويامي جمعك سمن قدم فيه شمم أسماني ما يأي جمعنا سمم وحيراني تمين قدم سمم وحيماني تمين قدم سمم وعيني ورمي تفنن نياري بعد نيو قمين قدم لنا دين لكي بكتري يلا عرب دوا تفنن عيني عين المحبوبي وما كلي ومحبوبي بزاد القدم مكتوبي بأسفاري وأوتاني منك عيني جمع سمع عين المحبوبي مو جمع كل سطح سمع مو جمع سواتي عنه وما كلي تموي لك سعين لك سمع وما تروبي تموي لنا سمع بزاد القدم بزاد القدم شفير الأجمة لي ولي مسعودي من الهند سما يا سالين كي دوخ سما او تاني اكيد كتو سما سما دوخ يوب يو يو تشري يوند لا لا هاند ما سما انا لو تي سما يتكي اك سما جي كي فما هو زيخي اورادي واحسابي وادادي وسيدي بين ابادي وروحي وريحاني ني فما لو زيخي راك اجا تبو شيخ تيان اورادي ما سما لو اصابي تم اي دوخ سما waye dali taw way sama yakadu yep mom la ko def manam mom la ko ci dina bëgg mom la dakk dina la mom la xexal ko mom lepp rek mo tagg so wax yaan la ko def waseebi bayna azadi waseebi taw way yaaki sama kat bayna azadi ci digant ay non sama wo mom roy mo la sama wala ay taw moy jott sama la waray mo amay mo ndik sama wala ay taw moy jott sama كانت فيه أطلاقا وعاصر فيه مفساقا وسويق فيه أوراقا أياما مثل قيلان يومي ما وقدناك من ربناك فكانت صنعه فيه تمهم أطلاقا أين بدل من صنعه جسي أختي علم فوقهم تنين لفق بام وعاصر تنغى حنو فيه تمهم فساقا ويسف وسويق تنغى نيولا فيه تمهم أوراقا أي كيت أياما من ملكا ما أرقن مثل قيلان جسي قيلان شيد شم دوسا ما قيلان بجوه دوسا waqala la fadhti mom ñu ko top ko rek di way di ñu xay ko wax da fay di ko way ñu tole ñu koy way rek di bindi sa neet waaw da ñu na de ma ne ko ma la waxon bari na ci alal lol may wax na ngi su gumako ci nit ñu deggu gumako بالدم عين فوق سؤبوبي والجرين فوق يعبوبي للنعل القدم المعبوبي ومحسال لأدراني من بدم عين؟ فوق سؤبوبي بدم عين كي؟ كي عين؟ ko kay so bo bi ngay nek ci ko baagi ge wajjarin akufel ko kay yo bo bi ngay nek ci ko akul nar go nga joy ko nak joy yo xane dina ko baagi sam ngi reey den ko daw jëm ci mom nak yo go xane koy melni mo raw aw nar go wi daw dinawil qadmi yo le fa fo jëm nak ngane mo la dinawil qadmi ngi jëm ci walu aljuma tay mahbubi ko koy satta no on nexalin adrani on nexalin tamay kon li adrani ni ay tiri yaram sama moy ki nga xaya sama tiri yaram moy ki nga xaya mo ko la
جمالنا ومن جانا ومأوانا ومن جانا أبنا نريد كل إجازة نيكو كوكو مايكان نيكو مولانا نيكو مولانا ومأوانا تتفواسم ومن جانا تتفواسم أبنا مايكان باكي فما قنقري نغا وحلك نيكو فنغو بينكو فتفو أي فويدو أي ومتو أي مايكان نيكو أبنا مسكانا مويدو أي mumidu kuli mo aji to bukit ni ko ke bukit ya mo ke bukit fati ya ala laqta dari jillahu fa ya al qadm busrahu busaman bisultanu man bisaqi an ni ba ya mumidu ti ya ga wam ni dit ala ko ene ko dit ya ala jillahu nya ta ga nga ala laqta dari kuli ko ko ba ja ko kuli ni ji ko la ma ni ka qadama ya ta ni ala laqta kuli wa jinda ko ji ki fa ne nek ni ko dai ba ni ha ko ñaar deug ni fa gëj ne tay na ko ci ko joxe wali da ko sax ci yaan ci waxa cheikh ngadul qadi talib bu deug na do la jox ni yang ngi ne yengal bam mëna yaaxal nit ñu way su ko le cheikh ngadul qadi mo dina ko ñëne mo waxe ne ko ñaar tan ci deug na ko ci ko joxe joon rek ah ko xol xol ci ngadul qadi mu ñaan ngadul qadi ñu watante mu dajje mu dajje cheikh ngadul qadi ne ko sama sama nga nek ci mandi ci tim gawri nga faté ne do abdul qadi jilani yo xone mu ne ko waaw يعني لأهل خطره أبو قال الجيلاني يعني لأهل خطره أن يعني أنا أهني من نفس الحالة إلى نفس من قوة الله من هم من جمعهم فمن قوة برد البري بسم الله قاتل منهم تبيني سبب شدق لمن سبب ما سمى دقصة تبيني من واجه من قوة بعلا تبيني من رب من كدشه أبو بري كأود أوحن الله من يقن من وقت الله يقل من الله بعلا من مؤمنك yana ko yalla gërum ni ngi mëna la mëna man nak ni nga wi yaa ni nga fekk xalam daal la ko dalé xala wu dañu wol wax ko dalé man nga dalam ko yalla al qadmi wana ma ndigam ak ni ko tok bi bu faaw ndigam ma bu faaman ak ndigam ko nga xamne bu su faa aji nekkal ci jëgël man ci soori man ak nga xala ci soori aji nekkal ci yeng ak ci xala aji ndi aji jagg ko nga xamne man ni yamb ñak mu jagg jaru ci lu bëgg la cheikh tiyan ko koy tam ظهور من الحديث سماها كل اوراد لازياد وافراد فهذا الورد اعناني. من الاغنياء انكم يردون يردوا. من الحديث. من الحديث متكثير انت. سماه يكتكونه. كل اوراد. عن كل اوراد يمكن مغلق وقت ما هو ذلك. لازياد. يردون لازياد من الايسر. وافراد. ان يفرض ما من يقال انه يكتب المقام. هذا الورد. هذا الورد يردون اليه. اعناني. اعناني دائما من اراد خير الصادق قد طال عليه شيخ عبدالله وقال من قال صادق كل ساعه يعني قد طال عليه شيخ جو عليه شيخ شيخ حسين ابن عالم تيغم كيف في ساعه قد طال دول شيخ فيان دال فيان كوين شي سكو تيغم كوين من شي سكو تيغم دونك ونا في ساعة قدم الله إلى البلاء وقفران. ونا في ساعة أجد أقل من إبراهيم. قدم الله جن إلى البلاء وجمجي. فسكر وقفران كتير. له سحب كأقمار وفتح وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين عيار. يلوني أنا بسحب أي فا أي تالب. كأقمار مدينة أيوير. هم تالب يلقان فور من بمني أيوير. وفتح وفتح ولا مفتح. وأسرار أكيد أكيد بوك. وتمكين أكيد شخ. وأنا وارد أكل غير كل عين كيف تقول يوم هاي عيني سند أي سندرين من يبت سند أي سندرين كهاري سبعة من لين يكون يان من كهاري سبعة من كأجي جا على كذا بيتو من كأجي لا كذا بيتو على سيري على جا على ما دم راوي على سيري على جا على جن وخادم على جا تو ومن لين مثل أجدو مثل يوم مثل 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 فلا دم كبر مقام كبر فلا دايم دين أجي تال ولا وان بيجا دين أجي سكان ولا وان بيجا دم أجي تال ومامودين هما ومامود سيدي مامود توني سيدي نعم ومامود قال لك ما سنجا ما ما سنجي وشينجي كل شينجي كم وشينجي مدرع في هذه الأجي نكون البر أكبر أكبر أو برحمه لها أو برحمه إيك برا ما ما لكر مجازي شيء سيدي لا مدرع كم وشينجي لا ما ويا فكم كيف يوم قالوا هي قالوا هي كم يلا لين كماني تاج أهل الله كماني عين عين الله ni am ban ci ali la salatu la bi nukran ni ñu maani hilman sanga sama
taaji ahli lahi mo neppal ñu yalla amani xana xana aynu aynu lahi aynu aynu lahi mo jëm jëm yalla la tafaham deggal nak alam sa ahli lahi ñu yalla la tu la tadi bu nak na tole bi ñu ko la ci ngadi fa sayyi basaqul maktum fa sayyi basaqul maktum moy aji motal yi moy aji digal yi motal ya wa sayyi qatimul ma'lum wa sayyi القادم ما أجي أجي مثل المعلوم بدي من قبل وسيقي عيلم الموسم وسيقي بني عيلم الموسم بقى الموسم بدي بني من درجات إن دارين كي تلو اللي سابن من العيد عيد داتي من عيد ميري داتي أطيل المكه أو أقصر من أطيل برضو بدل المكه أو تدري أو أقصر ولا ما جاتني فدل كل وسي ما تعدل بدل ولا ما جاتني ما ليش ما نام فدل كل وسي جاتني ملو سيوتي عند أدري hatim ci ngol man araaji wala mi isaara hasbi barro wala ma sa mi xal ba di yagen ko ko la baxam nga wala afna ci asmani wala amna de jeexala na asmani ay jamono sama yeb way mo meuna jot ko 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 baaxa fi xiyam ko xara binta akari ko fa ndego ko nga japp ko yow sheikh binta akari muy doon li jigeeni ay xalam sama wa taqali ta ya nga fa xaju sama ante akari ay nga ya nga fa ante akari ay haaju sama bi asrarin bi al ngi roka xajena dul xale de dul ngi gëna de lo ko xale di asrarin ci dal ay mbol la fa anwarin ak leer kon ci momu jëm ak ilaama to ka xaran ci ay jik ay ko ay mama ala adi wa ashabin ala adi wa ya nga ci hadi asale wa alin wa alin suma ala alin ta fa te salatun julli daba akad so jadi jama hukum jamane yi ta taslimun dama ko akal sonal ko sin lay niki niki ñaari ci kitamun la رجال الله بوصي الله وبيد الله ومن مثال عن الله وساقي الزر عن الله من يقتام الله مو أجي مو يمطل يالا رجال الله قول يالا بوصي الله وين يقل جميل يالا وبيد الله وبيد الله جام يال يالا بي همامي يو سنة سنة تاج عن الله مو يمطل يالا وساقي شروع عن الله مو أجي نندل نندل يمبوتم يالا نندل يمبوتم يالا فعني fani ni ko kum dina rakat ni ko ani ko ma tanuma sheikh afiyakin sheikh afiyakin sheikh indi abal habas abal habas ni ko sheikh indi ko dina ni ko tiri abdul qadir bilal ni ko tiri li ngam safiri ni ko tiri ni ni ko asako asyalin ni ngay len de abal habas abal habas billahi abal habas mo ngi ci dina kay mo ngi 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 akan ci dem hada khayr qalq lahi hada ke ma wax khayr qalq lahi da nga defa xeko xani bam ko defe ba agal ni ko yi ni dem ma dem ma dem fa na wal gada gada ne ko ko xeko xani bi to ni ni nang ko balé ni wal ya law ko ma de ngo fa ci tan ji wala ne ko ni yel ne ko ni ari ni ne ko ne ngo defe ma ni ko xeko xani bi to ni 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 ko balé mo dali def ilha ne ngari ko ma ya ni ko ni man jappal mané fa tayé mané ñu dafa ko ñu di dëri naka dalé ma taw ma wala ko ci yéne sëñu mo tawa may ay moy doon yéneñu hakan ci dëgg wa ha ka ya kay wa kay moy doon yéneñu ci yalla ya bu sa xane won defu mo ya sa séti ci biir tay hasan habd hasan habd ci biir biir jaak bismillah mo lay ka bi yalla bima awla wa ma ata ni me dina awla ta da nga may ko yalla wa ma ata Allah nga jox ko hakku habd santu waaji ne ka war jam bismillah ko ngi lay jant yalla aya sayti aya ka yow sunu tafakkar ni nga fatali ko hadd wi din jam ko fe jam fe dama hakala la nana do xamne sank na hakala hakala salam ahmad fadilah salam ahmad do xamne ni juhut ni fay len ci xarab ibal la ji xala tayala wa du wa ha ajul ayma wa tan ya ngi ajul ya ta ya len nga jappati ko jam do xamne santana yaala ya ta yaala santana wala ta yaala ngi ya la dara tagat ngi ya kan nak lepp lo xamne ya yaala ñu kan ci ko hen ci ñu ko ya kan afa ta yaa sunu sunu ko ko ma la jaa jaa ko ngi ngal jam ha ha ba ha gelam ni ci han ci tan ni ci patay ala ma la ngi sa ko ya rek sa ko ya rek ñu ko tam mu gelam ci patay rek ñu ngi ngi wa ha fa du wa ko ci ko jam wala kat
waafari war na ko ne li soosul ay rugo min haalatin yi ay rugo kat ay dore kat yoo nanga ko wër na bëgg ko bëgg ko dem bëgg ko rey ana rugo ya nag min hawanasin ci laala moom bañeexi bakkan la tunasi yaa nañu fàttelo laa yàlla wa saytaani ak saytaani ak dunia ak dinaam ja xoolema ak yàqatu mani laa yi xoolema xettaliku yàlla fee Wa barhamu ñu la jikko doon ala yobbu la in waanan yam doxali nak ñu dara fekke mang koy joy mang koy jax mang won jaxalen su nekk nga xamne ni ni yalla yi so dar yalla yi koy dimbali ci gawu su so dar yalla yi koy dimbali ci gawu rek ñu ko dañ ko bañ wa barham joy balamo in yalla ñen koy na dina dara ci yalla ya isbalay ko yalla ibalay dina lay so dar yalla yi ki balay ko yalla yi Abarabas. Wajinya ni juga dilinyang, no? Lagi tak beri. Lagi nak kamu tadi, nak kamu. Abi balai. Abi balai yang satu dia. Nak kamu kamu tu? Abarabas. Askumi. Yang nak tu dengan, yang nak satu ni kamu. Nak satu ni kamu putih ya. Hendaklah saya lah. Nak satu ni kamu aku kau dengan dia di. Ko mana taw ci tey rek tuduma la ko ko na ban na la taxaw ci abala ba yaay ni nga may mo yaay ni nga may mo kama yuti nakay maye rijalallah ko yaal nang ma may nang ma jox ni nga xamé ni xeba moy jaar moy ko ka na fay dem manam yubal la kuy dem nga jox ko dara manam nga yubale ko dara moy jaar ni nga xamé ni goor yaalé dañ koy defal ceñ may nang mako defal abala bas ya nga jaxé no dina tadi jala nga kan bi haqqillah abala bas al-hiqdi yalla nga hege bi ak man wadarini yalla nga hegal ko ñu rakal dañuy jaxé ko le mo baba yalla nga hegal wadarini te yalla nga daba kan no wallahi ci ngi yalla wala taxi man nak doyuma ci bu ñew kat man doyuma wala taxi di nak xalla ci bu ñew ata la bu dina jam billahi yo xalla taw yalla ñu nga xalla ya xalla taw yalla bi jam bi ne mom la ci doy ko de duñ ko ñapatel duñ ko ñalatel mom dañ ko xatte rek waana rek wala abala baba kontinni yalla nga na ko ne akali ma sama talibi ne ci kure yalla ko yalla yalla yana la ina bala wul qalib ko ne nang ma jana sa na ko tali abala baba yalla nga doyna kontinni te yalla nga ko sel mo dundal yalla de yalla nga mo doy te yalla nga selal ma sama talibi ne yalla nga tegal te yalla nga doy Al-Hadi yang nak kisah hari Al-Hadi Aku sahabang Al-Alim Al-Hindillahi Nijun di kuliah yalai Al-Hadullahi Bini yalai Al-Hamullahi Salamal yalai Al-Hadullahi Bindar yalai Al-Hamullahi Al-Hamullahi Bindar yalai Terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih Terima kasih